Képp kuy taalibe yow yaa moom lii képp kuy ndongo daara yow laa jagleel lii képp kuy taalibe yow yaa moom lii képp kuy ndongo daara yow laa jagleel lii képp kuy taalibe yaa moom lii lay ni woo taalibe dëgg-dëgg ñoom ay jàmbaar la wa rahmatullah maa ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay voilà di nuyu yéen ñi nga xamante ne am ngeen disponibilité ñëw accompagner ñu ci bés bi nga xamante ne mooy journée nationale des talibés bi nga xamante ne moom la ñu initié tey jii nii le 20 avril incha allah man ak sama waa fans club. voilà ma leen di remercier bu baax a baax parce que booba tey ñu ngi jàpp ci liggéey bi mu ngi metti mais wax dëgg fa yàlla kenn dawut kenn découragé wut voilà man nag je suis artiste musicienne. voilà taalibe yi nag wax dëgg fa yàlla ñu am yéene ak yëg-yëg ak xol bu set pour jàppale leen ci ñu gën a avancer à travers yëre yi ñu sol jàppale leen ci seen bërëgu daara yi jàppale leen bu baax a baax pour que ñu gën a avancer. tur bi nan la ci Loba l'avocate des enfants comme ni ngeen ko xamee. tey lan moo la inspiré ba nga def li nga xamante moom mooy première édition pour taalibe yi. voilà wax dëgg fa yàlla moom dinaa sawar bu baax a baax pour tontu ci parce que taalibe maanaam xale lay commencé xale moom muumin la rawatina mu doon taalibe voilà ñoom dañoo nekk ay xale yoo xamante ne xamuñu dara ay muumin lañu kon tey jii nii man rafetluwuma taalibe ñu leen di gis ci mbedd mi di leen néewal doole wala soit di leen ñàkkal fayda ñoom dañoo nekk ay taalibe nekk ay ndongo daara voilà lii ñu ngi def nag du ñoom mais ñoom ak loolu ñoo ànd du ñoom mais ñoom ak loolu ñoo ànd kon nag képp ku gis taalibe muy yelwaan rek war nga ko mën a jàppale mais waroo koo ñàkkal fayda loolu laa toog mu inspiré ma ne pourquoi pas ma initier journée nationale des talibés journée mondiale laa waxoon mais le fait que ma indi national bi dama ne Sénégal fii nii la loolu gën a fréquenté kon nag du ma ko def mondial mais dama naan national parce que lii nii première édition la te bëgg naa incha allah dina dem ba ay jamono dama koy def Sénégal gi yëpp di ko dégg loolu moo nekk sama initiative. tey ñu gis ne joxe nga fi ay matelas ay dàll ak ay yére ak leneen ay saaboo omo bu mu juumul tey par exemple loolu ci poste ci Loba la ci tey ci sa fans yi la wala fan la jóge voilà loolu tamit wax dëgg fa yàlla bu ma ciy wax fi ba suba du ma pare parce que bu doon yaakaar naa ne ci Loba kese am na yéene bi mais amul doole bi tey jii bu ma amoon ay millions ay milliards dama ko ciy xëpp parce que ñoom jaral nañ ma ko mais nag wax dëgg fa yàlla bu ngeen gisee lii na yëpp tegu ñi ma àndal def nañ ci ay jéego dugg nañ ci nit ñi dugg nañ ci autorités yi ñoom génne nañ ci seen doole man génne nañ ci sama doole samay ay parents génne nañ ci seen doole waa koñ bi génne nañ ci seen doole voilà kon nag ñoom ñëpp ñoo bokk ak man sama xalaat sama initiative ñu bokkoo ànd di xeex ngir ko xale yi am fu ñu tëdd xale yi am lu ñu sol xale yi sol ay dàll sol ay yére am ay mergadu voilà affaire yi foofu la jógee di leen ci remercier nag. mais ñu gis ne itam ci loo dëkkandoo yi. voilà dëkkandoo yi tamit wax dëgg fa yàlla aw ma seen fay ku gis instant bi nii affaire bi ni mu demee peut-être di nga ne gars yi génnuñu mais vu que 17h la ñu joxante woon rendez-vous te 17h bi ku nekk xam na ne heure bi léegi dafa gaaw. moo tax gars yi génnaguñu mais xam naa ne ci kanam tuuti gars yi dinañ génn voilà vu que nag image yi dañ ko soxla léegi nii kon dafa nekk loo xamante ne mënul ñàkk ñu def ko léegi balaa gars yi di génn voilà ñoom nag ma di leen remercier bu baax a baax parce que gis naa ne bëgg nañ ma ba fi bëgg a yem ku ci nekk doomoo na ma ci koñ bi te wax dëgg fa yàlla man tamit aw ma seen fay vraiment. mais aussi tam ci Loba ñu gis ne commune bi ay autorité kese la yow ak ñoom ñu ngi lay jàppale sa carrière lii itam jàpp nañ si wala jàppuñ si ak ban message nga leen di lancé wala. waaw loolu tamit dinaa ci tontu parce que yaakaar naa ne comme sànq ni ma leen ko waxee autorités yi ñu ngi fi vraiment te ñoom it jàpp nañ ci combat bi. voilà jàpp nañ ci combat bi man ak ñoom benn lañu benn link la voilà je pense que ne lépp lu may def lu nekk ñoom dañ koy yëg lépp lu may def lu ne dañ koy yëg lépp lu ñu am lu ñu dugal seen loxo à travers ci Loba seen artiste dañ koy def. voilà kon ñoom tamit dama leen di remercier du ma leen maanaam du ma leen wax dara loo xamante ne
lu ñaaw la wala soit leneen parce que lépp lu rafet à travers man rek ñu ngi koy def voilà. voilà loolu tamit Rona incha allah dinaa ci tontu parce que je pense que ne ci Loba bi muy débuté carrière am ku nekk xam na son bi nga xamante ne yóbbu na ko fu sori ku nekk xam na son bi nga xamante ne moom la ko ñëpp xamee muy l'avocat des enfants voilà son boobu nga xamante ne bi may nekk xale moom laa njëkk enregistré studio mu doon loo xam ne lu sori woon la ci man nag voilà léegi nag loolu noonu dama bëgg wan nit ñi que ne ci Loba boobu noonu ba tey moo fi nekk parce que l'avocat des enfants bi ci xol la parce que man mënu ma gis xale boo xamante ne ñu ngi koy manque de respect xale yi tamit dëgg la ay xale lañu xamaguñu dara mais ñoom ñooy doon yi magu ëllëg parce que képp ku fi doon mag tey jii rek xale ci xale nga njëkkee voilà kon nag man wax dëgg fa yàlla tey jii laa gën a jàpp xale yi tey laa gën a pare porter pour doon l'avocat des enfants vu que nag du ma topp yoon boobu yoon en tant que artiste lépp lu sama carrière laaj dinaa ko def voilà lépp lu sama carrière laaj dinaa ko def voilà mais xale yi aussi wax dëgg fa yàlla maa ngi ak ñoom voilà di leen wax na rek gars yi comme ni ma ko waxee di remercier waat ñëpp di remercier fans club bi nga xamante ne ñoom boobu ba tey voilà ñu ngi si ànd ci ak man Mouhamed mu ngi ne ci kanam ak ñoom Sidi voilà xam naa dañoo yéexoon ñëw mais ñoom tamit ñu ngi ci biir vraiment moom mooy ki nga xamante ne wax dëgg fa yàlla idée bu rafet la génnee ba fans club bi taxaw voilà ma gis ne waa koñ bi ñoom ñëpp ànd nañ ci ak ñun kenn bàyyiwuñu autorités yi aussi bañ njëgee initiative bi def nañ ci lu rëy rëy parce que sànq nee naa leen lii du doole ci lo kese parce que bu doon moom kese am na yéene bi am na xol bi mais amul doole bi ñoom ñëpp jàpp nañ ci di leen remercier bu baax a baax autorité yëpp nag yi nekk fii yëpp ci zone 7 bi maa ngi leen di remercier parce que képp ku ma dem ci yow rek gis naa ne affaire bi ñor na la soxal na la waay. kon ci Loba ñu bàyyi la mot de remerciement maanaam loo tëjee. voilà remerciement bi moom dama koy commencer ci yéen ci seen disponibilité d'abord parce que bu leen neexoon tamit ngeen ne non ci Loba moom dëkkul fi nit ñi dëkk déjà voilà parce que moom ma sori mais quand même bàyyi ngeen lépp ñëw ànd ak man ci programme bi kon vraiment maa ngi leen di remercier yéen ñëpp voilà di leen jaajëfal bu baax a baax voilà di remercier waa koñ bi di remercier ñi ma àndal di remercier képp koo xamante ne jàpp nga ci programme bi di remercier sama marraine Adji Ndoumbe Sarr di remercier le parrain Issa Sall voilà di remercier Babacar Seck mi nga xam ne jàpp na ci Ndama Ndiaye Pape Sow Kulim Dioum mais vraiment ñoom ñëpp jàpp nañ ci waa koñ bi bàyyiwuñu dara voilà jàpp nañ ci ñoom ñëpp di remercier aussi samay parents parce que bu leen neexoon ma commencé way ñu ne ma bàyyil mais boobu ba léegi ñoom bu doon ci ñoom kese la des dem naa bu yàgg loolu dama koy faral di wax bu doon sama papa kese kon dégg nañ ma fi ñu dégg samay ay morom bu doon sama yaay aussi pareil kon ñoom wax dëgg fa yàlla defaluñ ma dara di remercier aussi ñooñu tamit parce que ñoom ñooy lépp voilà di leen remercier bàyyiwuma kenn daal merci beaucoup. asalaamaaleykum mbokk yi maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp ku ci nekk ci turam ak santam di nuyu aussi marraine bi nga xam ne moom moo fi teew ak parrain bi nga xam ne mooy Issa Sall waaw di leen wax nag li anglais di wax welcome together waaw bienvenue yéen ñëpp daal ndax lii moom vraiment dafa nekk loo xam ne lu rafet la te tamit ñi nga xam ne ñoom ñoo dëkk ci koñ bi fàttewoo ci kenn ndax ñi ma fi gis ñëpp ak ñi nga xam ne ñëwuñu tamit ku ci nekk xëy na dafa am lu la gàllankoor boo tax mënoo ñëw mais ñi ñëw ak ñi ñëwul ñëpp maa ngi leen di remercier di leen xamal ne gis naa li nga xam ne moom la ñuy def dara ndax su fekkoon ci Loba kese yaakaar naa du def dara ndax dañu ne feccum liir su neexee rek ndey ji moo téye ci mbagg ya te ci Loba tey lépp lu mu def rek yaakaar naa dañ ko cee jàppale ba mu am doole ba mën koo def waaw te tamit nit ki dañu ne li nga xam ne moom la bëgg ci nga ko mën a dimbalee waaw ci loo xëy na moom lii la ko yàlla nattoo muy aar ak social waaw ndax tamit doomu aadama moom ci li nga ko mën a jàppale rek mooy ci li nga xam ne moom la bëgg waaw comme li ma leen di wax toujours rek man ci loo soo gisee ma gën ko jàppale ci musique bi ndax dama xool ma xam ne xëy na moom la def ci xelam moom la bëgg waaw di rafetlu tamit li nga xam ne moom la xale yi def muy groupe bi nga xam ne mooy fans club bi taxawaay bi ñu am ci jàppale ci lu ndax boobu ba léegi maa ngi leen di gis guddeeg bëccëg suba ak ngoon ñu ngi ci kër gi di toog di waxtaan ak man di waxtaan ak Thilo di xool nu ñuy organiser te yaakaar naa bi ma gisee boobu ak léegi ñoom liñ ci daj du pour kenn du dul pour Thilo ñoom ñëpp dañu jóg pour jàppale Thilo vraiment muy affaire boo xam ne
rafetlu naa ko te kontaan naa ci. mais tamit ci Loba li mu def nii lu mu war a def la ndax même su dul dara papaam dafa njëkk jaar ci daara waaw kon ku sa papa jaar ci daara soo jógee ne damay jàppale taalibe yaakaar naa sa papa da koy rafetlu ndax man xam naa li taalibe yi di daj ndax yaakaar naa ne man def naa juróomi at ci daara lu nekk daj naa ko fa xam naa li taalibe yi di daj kon taalibe lu ñu war a jàppale la waaw te tamit lii dafa nekk loo xam ne warul yem fii dafa war a dem ba état bi di ci dugal loxoom di jàppale taalibe yi bu baax a baax a baax waaw di rafetlu nag ñi nga xam ne ñoom ñëpp ñëw nañ fii ku ci nekk daal maa ngi lay ñaanal yal na leen yàlla may fan yu gudd ndax lii yëpp li may wax toujours rek su ko ci Loba ma ne rek yéen a tax mu man ko jërëjëf wa salaam. waaw fay nañ la bu baax. tur bi ak sant bi. Mouhamed Gningue la. Mouhamed Gningue loo doon ci li nga xamante ne moom mooy association bi fans club wala ci Loba. waaw man nag membre laa si groupe bi. waaw membre laa si groupe bi rakk laa en même temps ci Loba tamit nawle laa en même temps tamit ci moom waaw. mais bés bi tam nan nga ko gisee. waaw lii rafet na trop dañ koy rafetlu franchement parler parce que nekk na loo xamante ne foo ko natt fu nekk rek weesu na foofu noonu tamit ñu koy rafetluwaat bu baax a baax a baax a baax encore une fois waaw. mais sax ñu gis ne nit ñëpp ñu ngi topp ci ginnaaw la jeunesse derrière ci Loba ban njàngat nga ci am. waaw parce que dama naan ci Loba dafa def lu ko war ndax boo xoolee nga nekk jeune ba pare ne dara taxulaa jug lu dul dimbali taalibe yi pour man dama jàpp ne dafa def lu ko war rek waaw dama jàpp ne dafa def lu ko war rek tamit mënuñu leneen lu dul tamit fekk ci ko ci ginnaaw topp ci ànd ak moom parce que fii ku fi nekk rek am nga jarbaatu taalibe wala am nga rakku taalibe wala am nga magu taalibe wala yow sa wàllu bopp jaar nga ci daara tamit mënuñu leneen lu dul fekk ci ko ci loolu noonu fas yéene jàppale taalibe yi rek te yàlla tax. dama bëgg yéen ñëpp ngeen tàcc seen bopp tàccu ci Loba dama bëgg ngeen tàccu ci Loba ngir yàlla dégguma dara très bien Culo ñun ma ñu ngi lay jaajëfal di wax ne fii ma toog sama xol dafa sedd guy fees del barke borom Touba ndax li tax mooy da nga nekk xale bëgg li ngay def te yemoo rek ci bëgg aar li ngay def nii wallaay waa koñ bi xam nañ ko Culo day dox ci mbedd mi sax xale yi ñoo koy tardé kon bu defee lii tey ne day jóg pour jàppale taalibe yi na waxante dëgg kon yaakaar naa ne asalam 3 waxuma sax asalam 3 mais ñàkk gépp waroon a gën tey fees fi di jaajëfal aussi staff bi maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax parce que tamit gars yi le staff maa ngi leen di jaajëfal bu baax parce que tamit maanaam gis nga l'artiste muy ci Loba tey wax dëgg yàlla bu mënee len la rek yéen ñi nekk ci ginnaawam yéen a tax mu man ko bu dee moom képp la du dem sans yéen du dem kon ñoo ngi leen di jaajëfal marraine bi aussi parce que tamit lii dafa neex nekk xale nekk ci dëkk bi di représenté ñàgg waxuma asalem ñàgg gépp lay représenté wala commune bi bokk lay représenté tey fii 5 bases la waroon doon maanaam ñaari wala ñett yëpp nekk ay bagages parce que lan lay dimbali lan la woote na leen jàppale taalibe yi mais taalibe ku ko jàppale sa bopp ko jàppale tey jii maa ngi ñaan yàlla am doom yóbbu ko daara ja lu muy jàng alxuraan ak keneen kon donc bu ñu jàppalee taalibe yi suñu bopp lañu jàppale kon gars yi dama bëgg rek ñu jàppale ci Loba parce que ci Loba yéenam ci ñàgg yéenam ci asalem yéenam ci koñ bi ñun ñëpp xam nañ ko parce que ñun dañuy ànd ak moom ñun xam nañ ci Loba bu baax. waaw loolu de moom xanaa dégg nga ko asalaamaaleykum wa rahmatulah. yettiimɓe fof salminiɓe neena mu ngi leen di sant mu ngi leen di nuyu weltanike ɓe fof kadi neena mu ngi kontaane ci yéen ñëpp tam ɓay ko won wadde ko ko moƴƴi neena mu ngi leen di kontaane wax dëgg yàlla mu mbégteem daal mu ngi koy wane fi mu taxaw neɗɗo si waɗi ko moƴƴi neena nit bu defee lu baax ko hoore mum waɗanni neena dañ ko war a wax
dañ ko boppam la ko defal ngeen baal ma sa walli almuudo nee na soo defalee taalibe allah yoɓatama nee na yàlla moo lay fayal boppam allah ɓe si yoɓima nee na yàlla bu la fayee ɓuri ko goɗɗo yoɓatama kon nee na lu bari la lay jox maanaam ni ñuy wax naan boole bala yàlla fay ko fay la ko noonu la demee ɓe fof ñaganoɓe allah nee na mu ngi leen di ñaanal ci yàlla yo allah o ɓeydu nee na yàlla yokku yo allah o naɓir dental ngal yeeso nee na yàlla yóbbu li nga xam ne nii moom lañ demee ci kanam e weltanama moƴƴa nee na kontaan na bu baax a baax wax dëgg yàlla nee na macha allah seen journée bi mën a réussir ku am nag charrette di la ci yéegal bu amee avion kon kenn waxatu ko dañuy ñaanal yàlla rek xale yi fépp fu ñu bëggee jëmee nii yal na leen fa yàlla yeggale waaw parce que édition bi ak bu rafet la daal macha allah allez merci beaucoup. waaw fuɗɗorde nde ɗo ko ɓe anniyi ɗo ko nee na tàmbali bi nag wax dëgg yàlla ñu ngi ñaan ɗo kam yo Allah ɓeydu tan haaro yeeso nee na yàlla yokku rek ba minen dal ko min mbawi tan wiide nee na ñoom li ñu mën a wax kala anni o omo yiiɗi nee na lépp lu ngeen bëgg yo allahumma walluma ɗum nee na yal na leen ko yàlla defal par ce que neɗɗo sa waɗani neɗɗo hono ma nee na nit boo ko defalee nit koma baɗanɗa nee na sa bopp nga defal almuudo sa waɗani ɗum nee na almuudo boo ko defalee koma baɗanɗa nee na sa bopp nga sa defal waɗani almuudo nee na sa boo defalee almuudo Allah baɗanɗa nee na yàlla nga defal Allah noon nee na yàlla nag o laarat nee na yàlla aras la baɗoɗo moƴƴo nee na ku def lu baax la neɗɗo moƴƴo nee na maanaam sa waɗi ko moƴƴi nee na soo defee lu baax o rek yaada e ma wallahi ko ànd ak yow sa waɗi ko boni nee na boo defee lu bon o yaada e ma mu ànd ak yow kono an o yeehi ha darti nee na boo demee nag ko moƴƴi ko nafani nee na boo demee ba lu baax o darsinma rek mu kii la o wima ɗum ɗo ko baɗɗa ɗo ko moƴƴani nee na lii nga def nag day xam ne baaxul rek moo tax baaxul oɗo cukalel nee na nga nekk xale komo anniyi ɗo ko nee na boo xamee yo Allah nammo yeeso nee na yàlla na yàlla yóbbu ci kanam minen gandi ko o anniyi ɗo ko nee na li maanaam li nga xam ne nii moom la bëgg par ce que min ganda ko haɓiri yeeso wallahi nee na ñoom xamul suba kañ la neɗɗo noon a wawide mi waɗi nee na nit mën ngaa wax ne def naa kono noon Allah andi holto haɗoyta nee na yàlla rek mooy xam fan la jot ɓerɗe e fof gon gotum hannde nee na tey xool yëpp seet na par ce que Allah wino nee na yàlla moo ne julɗo nee na jullit ko husere e julɗo nee na day ànd ak jullit julɗo jullit koye ɓanndu woru nee na dafay nekk benn so yoon tawi oɗo ferrima ndeysaan kañum aha nee na moom ala ko anni hen nee na wallahi amul loo xam ne minen dal ala ko min mbawi wiide en so wona yo Allah nawru yeeso nee na ñoom amuñu lenn lu mën a wax lu taxawaay yàlla na ko yàlla yóbbu ci kanam taxawaay o weyɗi nee na taxawaay ji rafet na anni o noon kanko andi nee na moom rek moo xam minen toon min mbawata wiide ko ɗum ɗo anni nee na moom ñoom it mënuñu a wax waaye daal yàlla rek moo xam waaw yo Allah yoɓno yeeso nee na yàlla fay la yo Allah moƴƴin nee na yàlla baaxal yo Allah fewnu yàlla defar yo Allah omno ɗum haaro yeeso nee na yàlla yóbbu ci kanam yo continue tan haaro yeeso nee na yàlla nga continuer rek kono fuɗɗon nde ran saɗi nee na ngay continuer rek kono so yeeha yeeso nee na boo demee ba ci kanam an hoore ma anda kangalam ko baɗanɗa ko wona funti nee na li nga doon def boo demee ba ci kanam li nga doon def di nga xam ne ko yarran ko yeeso nee na yàlla yóbbu ci kanam Allah wawma okkude buuɗu nee na yàlla mën na laa may xaalis hokkuma bu tati nee na may la dërëm wala may hokkuma bu joyi wala may la juróom daruma holto kaybinɗaɗe wala muy xool yow fa nga toll tawi koye moƴƴere payuɗa nee na bu fekkee lu baax la ko walluma nee na mu baax tawi ko bonnode tan kaybiɗa nee na bu fekkente ne sa bopp ngay defar nee na mu bàyyi la Allah namri yeeso nee na yàlla na yàlla dimbali kono waɗɗo ko nee na li nga def woro continue nee na yàlla na yàlla continuer yo continue nee na yàlla na ko continuer moƴƴi nee na ndax dafa baax yo moƴƴi salaamaaleykum mbooloo mi ñoo ngi nuyu di leen ziar di nuyu ñëpp képp ku fi teew rek ñu ngi koy nuyu di ko ziar rawatina sunu marine bi ñu ngi koy nuyu di ko ziar ci bu baax a baax a baax parce que lii ci la ba def moom wax dëgg yàlla lii moom ñu ngi koy rafetlu te di ko kontaane bu baax a baax a baax waaw lii moom wax dëgg yàlla ñu ngi ciy kontaan bu baax a baax mais marine bi tamit ñu ngi kontaan ci moom ak teewaay bi mu ci teew nii wax dëgg yàlla moom tamit développement dong moo ko ñor parce que tamit sànq bu ñuy waxtaan nee na nit ku nekk sooy béy da ngay béy sa weewu tànk kon boog loolu la ci la ba def commencé ko ci biir koñam fii mu dëkk fa la ko commencé door koo génnee man nag damay ñaax waa HLM parce que waa HLM tollu ñu nii waa HLM tollu ñu nii damay bëgg lu mel ni su amatee na waa HLM yëpp génn ñu gën a dooleel ci lo ba parce que dooleel ci lo ba moom mooy dooleel suñu bopp waaw dooleel ci lo ba mooy dooleel suñu bopp waaw parce que tamit ñun heure bii fii war na fees dell ba 16 yi kenn doon ko fi toog parce que ay nit a ngi dëkk fii mais su ma soñoon yu mel ni su amatee dañuy génn parce que li ñuy def nii rek ci daara yi lañ koy yóbbu
du politique du dara te ñun kii ni ci ñun la bokk fu mu munti dem asalem lay représenté kon boog nañ koy bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax waaw di ko ñaanal nag yoon bi mu tegu nii bu mu tiit bu mu ragal ñun moom ñu ngi ci ginnaawam waaw marraine bi tamit ñoo ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax parce que li ñu defal moom wax dëgg yàlla non ñun moom mun ñu ko fay parce que lii yombul ñëw jël sa temps nga toog di xaar ba lii bëgg a weesu soo xoolee ku ne am nga soxla booy def mais mu ngi toog di xaar tamit ñoo ngi koy sant di ko ci gërëm ok jërëjëf maa ngi nuyu nag ñoom Sidi di nuyu ñoom Ibou Faye di nuyu ñëpp ok jërë ngeen jëf. kon d'abord dañ naan asalaamaaleykum waa Asalem 3 di jéggalu bu baax a baax si toogaay bu yàgg bi ndax xam naa ne toogaay bi yàgg na ñu fas yéene commencé si bisimilahi rahmaani rahim yeggaleex si alhamdulilahi rabbil alamin kon d'abord damay njëkkee si Thioullo dama naan ko tey bu doon compétition dañ naan kan mention tere bien parce que dafa def loo xam ne si jigéen maanaam bari na bariwul boo gisee xale yu jigéen yu bari bu ñuy organiser leneen la ñuy organiser soit ay sabar wala leneen ak leneen Thioullo ñëw ne tey pourquoi pas mu jëm si les taalibe nga xam ne daanaka bu ñu nee Sénégal li téye Sénégal suñu këri daara yi si la bokk parce que yaakaar naa ñun fajar gi ñun ñëpp bu ñu tëddee di nelaw ñoom ñu ngi jóg jël seeni àlluwa balaa ñuy jóg di yelwaani ji dinañ xool lan la ñuy tënkee dëkk bi ba musiba wala balaa bu waroon a wàcc sax dina wàññeeku kon yaakaar naa Thioullo bu ñëwee tey ne tey day jóg pour dugal loxoom si les taalibe rawatina si commune bi mu dëkk muy commune Tivaouane Peulh Niague yaakaar naa ñun ñëpp en tant que sœur en tant que yaay en tant que frère en tant que papa ñun ñëpp dañu war a appuyer Thioullo appuyer Thioullo nag nuñ koy appuyer mooy bu ñu xeeb dara bu ñu xeeb juróom bu ñu xeeb ñaar dërëm lu si nit am na nga ñëw appuyer Thioullo tey nag day di première édition comme ni ngeen ko waxee yéen ñëpp première édition la boo déwénee incha allah yàlla na gën a mën a yaatu nii te yaakaar naa man d'abord bu dul mouvement bi sax man d'abord maa ngi si biir ndax déwén incha allah dina doon lu ñuy waajaat bu baax a baax doonaat nuñ koy defee bu baax a baax ba bu ëllëgee terrain ba lañ koy def ñu ne commune bi yëpp nañu génn tey kat wax dëgg yàlla deuxième édition la Thioullo di def commune bi yëpp génn nañ appuyer Thioullo si lii muy def parce que dafa doon liggéey boo xam ne ku nekk sa bopp nga siy liggéeyal Thioullo ko jiite de moo génn initiative bi pour ñu def ko mais ku nekk sa bopp la parce que liggéey la boo xam ne day toog ba sa biir bàmmeel da nga si am ñaar am nga si àddina am si àllaaxira parce que gisaguñu kenn ku génn àdduna ñu ne nañ la defal leneen dañ naan lañ leen ko jàngal alxuraan nañ ko gungee alxuraan boobu da lay gunge ba boo demee say doom di la jullil di la ko ñaanal sax mu lay gunge fa nga nekk kon yaakaar naa lii lu si waay def rek sa bopp nga ko defal ñun ñëpp ku si nekk sa bopp tey moom ngay defal sa ëllëg ngay defal sa njaboot ngay defal ndax yaakaar naa njaboot ga fa nekk di jàng ñun ñëpp suñu njaboot lañ ay yaay lañ te yaay bu nekk yaakaar naa doom joo gis sa doom la mu ngi noonu kon Thioullo dañ naan laan jërëjëf jërëjëf gi nag maanaam am na commencement mais amul fu mu yem ni ko kii waxoon sànq ni ko kii waxee sànq ne remerciement bi ñu ko mën a war si langue yi nga xam ne yàlla wàcc na ko si àddina yëpp dañ ko siy wax mais nag kon dañ naan jërëjëf di suñu langue olof kon Thioullo jërëjëf Adji Ndoumbé Sarr nag ma doog a présenté sama bopp ma ñëw si Thioullo pare maa ngi dëkk si commune Niague Tivaouane Peulh di présidente benn mouvement bu ñu naan jokk yokk pour la réussite di dox si wàllu développement si matière yi yëpp xam naa bés du ñàkk dinañ faa fi ñëwaat ñu gën see mën a yaatal mais temps bi comme que gàtt na te guddi na nañu yem si lii rek tey ba beneen ba ñu mën a toogaat gën a xool ba xam nu ñuy duggee ñun ñëpp ñu àndandoo liggéey suñu commune parce que ñun ñëpp moo ñu ñor muy manquement yi am si suñu commune sooxe yi am suñu commune côté bu nekk ñu xool nuñ siy dugalee loxo ba nga xam ne incha allah bu lépp matul tam dina am côté yoo xam ne wax dëgg yàlla dugal nañ fa suñu loxo ndax li ma naan rek kuy feccaani sa kër a tëggul ndax bu ma nee damay jëggaani defi ji feneen bàyyi fii may yeewoo yekk bi day jël la gan te bëgguma yekk bi jël la gan ku nekk fi nga dëkk fa nga war a mën a njëkke parce que buñ nee développement bu Sénégal si gox yi lay njëkke
dem ba si koñ yi doog a law ba si Sénégal te ndaw bu si nekk fa nga nekk war nga faa mën a participer si commune ba nga dëkk ba bu ñuy lim la man la faa lim si lu baax si loolu nag la mouvement bi di dox di si yëngu ba léegi sur le plan national bu mënee yegg ba international tam ñu yeggale fi ñoom pour le moment ñu ngi si sur le plan national pour suñu Sénégal ba pare di la wax ne Thioullo comme ni ma la ko waxee sànq liggéey bi commencé nañ ko dès maintenant ak les talibés nee nañ chaque année mais man dama ne pourquoi pas chaque mois dinañ dugg si daara yi mouvement bi appuyé la si xool ba xam manquement yi am si daara yi lan ak lan la luñ si mën a dugal suñuy loxo ñu dugal ko si bu ñu mënee seeti ci ay partenariats yoo xam ne sax dinañ ñu mën a jàppale suñu daara yi am suñu commune ñu jàppale ñu si. mouvement bi dina jël beneen jour ndax mouvement bi tollu nii xëy na tey programme yi dafa bari ñu décroché wu ku nekk seet foo dem mouvement bi dina jël benn jour boo xam ne nii dinañ ànd ak yow ak sa équipe ñu duggaat si daara yi xoolaat ba xam nan la ak naka la nañ siy mën a jàppe bu baax a baax a baax ndax li ngay jàpp da ngay ñëw xam fii metti fan la parce que mënoo gis nit boppam di metti nga ne naa faj tànk kon dañuy xool li metti lan la ñu mën see dugal suñu loxo si kaw loolu nag dinañ si jàpp loo xam ne mën naa ne bëggoon nañ yéene bi ëpp noonu mais programme yi ñu jógee dafa bari si li ñu jógee dafa bari moo tax dinañ def suñu as yéene gi ñu am jàppe ko si jàppaat beneen jour boo xam ne dañuy ànd ak yow si daara yi incha allah ñu xool li métti métti fan la nekk ñu àndandoo liggéey ko incha allah. si kaw loolu jox naa la benn segu 500000. joxaat naa la 100000 francs liquidité pour nga mën see fay 16 yi nga fi indi ak baafu yeex yooyu. di wax ne loolu rek yéene yu bëggoon nañ mu ëpp loolu bu ñu sañoon tey bu ñu fiy ñëw dañ fiy ñëwee ak neneen ak beneen façon ba ndax mënaguñoo xam carrément comme ni ma ko wax fan la ñuy teg suñu loxo kon li ñuy mën tey jox ko rek moom mu xam naka lay def ak naka moom mi demoon xam nan la leen siy dimbalee ñu ñu jàppaat beneen jour ñëwaat ak beneen façon incha allah wa salaam. Képp kuy taalibe yow yaa moom li képp kuy ndongo daara yow laa jagleel li képp kuy taalibe yow yaa moom li képp kuy ndongo daara yow laa jagleel li képp kuy taalibe yaa moom li lay ni woo taalibe dëgg-dëgg ñoom ay jàmbaar la ni woo taalibe fu ñu yendu fa doole leen ni woo taalibe dëgg-dëgg ñoom ay jàmbaar la ni woo taalibe fu ñu yendu fa doole leen bépp sëriñ daara yoral ma ñi leen fu ñu jox taalibe yar ko ni mu waaree bépp sëriñ daara fonkal ma ñi leen ni woo taalibe dëgg-dëgg ñoom ay jàmbaar la ñu ni woo taalibe fu ñu yendu fa doole leen ni woo taalibe dëgg-dëgg ñoom ay jàmbaar la ni woo taalibe fu ñu yendu fa doole leen taalibe ngi yelwaan yore potam dugg ci kër yee di laajte sarax jàppale ko mu am
indi kom nu jàppalante Ces gamins que j'ai vus annoncer des prières. Le soleil et la nuit embrimaient leurs paupières. Et la peau conjurait les émois de l'enfance. Môme abandonné, sans l'amour d'une mère. Et contraint à manger dès le petit matin. Le Coran. Le fouet pour unique univers. Le gourbi. Les aïons. La misère et la faim. Et malgré tout, il demeure souriant. Le marabout est l'unique guide par lequel peut passer le talibé pour accomplir l'initiation au Saint-Coran. Bien que ce dernier doit tout faire pour veiller au bien-être de ses disciples et de bien les traiter afin de leur assurer une stabilité totale. À nous aussi qui les habitons côte à côte avec les Dara, nous devons aussi leur apporter notre soutien afin de permettre aux maîtres coraniques de bien gérer le talibé. Muumin la rawatina mu doon taalibe kon ngelaw waay nañu leen yor nañu leen yar nañu leen yëg nañu leen yiir nañu leen yedd nañu leen yee nañu leen yemale